démarche président de la République soo ko comprendre rek nga baax parce que man personnellement jéem naa ko xool ci côté bu ne mais mënuma comprendre ce que lan la président bëgg a def en fait parce que président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëpp xam nañ ne mu 2023 rek la ñuy remonté ba début 2024 amul benn Sénégalais boo xam ne wala en tout cas ñi ko voteel ñoo xam ne seen yéene moo doon yóbbu ko présidence ñoom seen yéene moo doon fal Ousmane Sonko il a fallu que ay mbir di xew bañ Ousmane Sonko mënul nekk candidat Ousmane Sonko ne kii laa tànn comme candidat wax naa ko waxati ko y a des gens qui vont essayer de réécrire cette histoire là ba histoire boobu kenn mënu ko buddaat parce que fi la ñu fekk nag dañoo fekkee kenn nettaliwuñu alors ce président là tey yow mu leer na leen ñi la fal ñoom seen yéene dëgg boo tijji woon seen xol yi la nga joy fekk mooy Ousmane Sonko toog fi nga toog yow ci sa bopp nga wax ne sa yéene dëgg depuis 10 ans loolu ngay liggéey mooy yóbbu Ousmane Sonko président de la République ma yaakaar ne li gënoon a yomb gënoon a sedd ci président Bassirou Diomaye Faye mooy rester fidèle à ses engagements waxuma sax aux engagements de Pastef ak engagement de keneen mais à ses engagements à lui yi nga xam ne moom moo ko engagé wu devant les Sénégalais rester fidèle à ces engagements-là jusqu'en 2029 comme il dit 2029 yàlla rek a xam ce qui va se passer mais en tout cas mu rester fidèle à ses engagements léegi mu jékki-jékki man je sais pas qu'est-ce qui s'est passé mel ni Diomaye dañu jékki-jékki rek changer Diomaye indi beneen Diomaye dans les actes et les yi muy posé tous les jours loo ko jéem a defar doo ci gis dudul ku trahir li nga xam ne moom la engagé wu woon loo ko defar maintenant forcément tu te poses des questions da nga naan mais finalement c'est quoi l'objectif parce que ñi ne fal muy 54% ci ñi voté ji woon xam nga ne ñi ëpp ci ñoom bokk nañ ci li leen naqari woon mooy exactement lii nga xam ne moo nekk di xew mooy li nga wax sànq benn waay boo xam ne ànd ak Macky Sall pendant 10 ans kee ànd ak Abdoulaye Wade pendant 5 ans kee ànd ak Idrissa Seck pendant ndangam at sénégalais yi ne ñii ñoom c'est-à-dire il faut ñu fal ñeneen pour pare ci cette classe politique là pare ci les micmacs politiques pare ci les intrigues pare ci surtout li ñu tuddee la transhumance mooy màng sénégalais yu bari dañu yaakaaroon ne su Pastef ñëwee au pouvoir yooyu moom waxatuñ ko c'est fini mais ñu jékki-jékki xaw ma qu'est-ce qui s'est passé boo xëyee suba li nga gis ci réseaux sociaux yi mooy diw fee la nekkoon dem na fekk ñële maire sangam fee la nekkoon dem na fekk ñële mais c'est pas possible quoi qu'est-ce qui nous est arrivé dans ce pays kenn mënu ko comprendre d'autant plus que ñooñu ngay xëcc di leen dajale mais suñ mënoon a fal nit fal nañ ko bu yàgg fa ñu nekk maire wala fa ñu nekk leen nag leneen sax nit moo tax ñu toog fa soit Macky Sall moo ko décidé woon wala Ousmane Sonko moo ko décidé wala keneen moo ko décidé woon mais bu doon ñoom kese mënuñoo nekk chef de quartier léegi ñoom nga leen di jël di leen kii man dama naan est-ce que ñi nekk di def loolu Pape Makhtar ñi ngi imaginer wala ñi ngi mesurer tort bi ñu nekk di teg Sénégalais yi tort bu mag lañ leen nekk di teg parce que Pape Makhtar Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak ñi ñu àndaloon ñëpp dañu yàgg gëm benn affaire ñun ñii ñu gëm ko mooy Sénégal mën nañoo changer président bu ñu neex mën nañoo changer régime bu ñu neex mais tant que sénégalais ànduñu liggéey seen réew mii du dem Ousmane Sonko mas ne il faut une masse critique pour mën a développer benn réew mais loolu bi ñuy faloo lan lañu yaakaaroon dañ ne ñii kat waxu politique moom dañ koy teg dañuy tëj parenthèse en attendant jublu ci liggéey réew mi pousse ndaw ñi ci ñu liggéey woo leen ci ñu takk seen tubéy woo leen ci ñu dem ñaq ngir développer seen réew ñu naan na ñuy dem ci tool yi na ñuy dem bale mbedd yi na ñuy def lii ñuy def lii mais depuis le 25 xaw ma quand Ousmane Sonko a fait sa fameuse déclaration ba léegi Pape Makhtar est-ce que dékkati nga fi kenn ku yëkkati kàddoom ne ñëw leen ñu liggéey suñu réew est-ce que dékkati nga kenn ku yëkkati kàddoom ne nañu def effort ci nangam ak nangam parce que réew mi li ko dal dafa metti on ne parle que de politique politicienne li ci gën a metti tu vois des gens yoo xam ne les Sénégal dañ leen vomir maanaam wàccu ñu jël leen ne leen kaay leen léegi bokk ci coalition bi war a dooleel président de la République xam nga mbir yi lu muy nuru Pape boom kër gu feebar ñu yóbbu ko urgence di ko opérer ñëpp xam ne kii buñ deful ndànk day dee
médecins yi taxaw ñiy jóge Europe ñiy jóge feneen ñëpp taxaw wër ko ngir jéem koo sauver ak njabootam ni ci buntu kër gi di dóorante kurpañ pour xool nan la ñuy def pour bu deewee. pour doon na ko. oui Sénégal ñoom ñooñu wax nañu Sénégal daanaka dara amatu fi ñu ngi ci 4e xaw ma 5e sous-sol. ça veut dire que bu doon ni dee na bu yàgg. wala mi ngi sukuraat. pendant que yow woowoo Sénégalais pour ñu def effort jéem koo sauver parce que loolu lañ jigéen woon Sénégalais en fait. que ni il faut ñu ànd ñun ñëpp liggéey. nañu il faut ñu takk suñu biir. il faut ñu réduire le train de vie de l'État. il faut ñu yokk li ñuy fay ci impôt. il faut ñu xool suñuy dépenses il faut. Sénégalais yi ne d'accord nañ parce que yéen politique gu leen da ngeen a bëgg a développer réew mi. mais depuis le 25 on fait pire que ça. c'est de la politique politicienne. c'est-à-dire que journaliste bu mel ne Moustapha Diop day toog wax mbaamu bind nit génn ci réseaux sociaux yi démontrer ko par A ou B que ni li mu wax du dëgg. te teg ko fu leer. Pape Sané li mu wax ni démb ci guddi avant may tëdd j'ai vu une vidéo bu quelqu'un def un des sympathisants ou militants de Pastef pour démontrer exactement li Pape Sané di wax que ni effectivement am na fi weer woo xam ne Macky Sall Amadou Ba Amadou Mame Diop génnandoo nañ ci réewum Sénégal léegi man mën naa même si ça ne justifie rien mën naa ko comprendre mooy par exemple fii ñu toog nii ci keppaar gi ñu ni jekki-jekki woon annoncé ñu ne le premier ministre ak le président de la république jël nañ avion génn nañ réew mi nga laaj Georges wala Pape Sané mu ne loolu de mosuma koo dégg premier ministre président bu voyagé ndaw xam nga loolu yaa ngi ko wax ci le feu de l'action mais quand tu fais de la presse écrite la différence mooy tu as tout le temps pour vérifier ba xam lii ñuy wax ci rajo bi ak télé bi am na wala amul et c'est tellement facile que il suffit juste de taper yu mel noonu da ngay gis ñu envoyer des textes écrits parce que man texte ma lire dem c'est un texte qui a été écrit je crois par Dakaractu en 2023 texte écrit par un autre journal pour qui te montre clairement que ni ñiy wax ne le président de la République ak le premier ministre mosuñu génnandoo Sénégal en même temps des événements de 2023 c'est-à-dire que des événements qui ne datent pas du siècle dernier ñëw na weddi wax jooju yëpp man gis nga avant may gis li Pape Sané di wax nii sama xel dina nekk ci di xalaat naan nan laa mën a def pour xool ba xam est-ce que Abdou Diouf ak Habib Thiam est-ce que Abdoulaye Wade ak Idriss Seck Abdoulaye Wade ak Macky Sall mos ñu génnandoo ndekete man devant moi face à moi nii comme ça je vois lu ko gën a récent muy Macky Sall ak Amadou Ba ak Amadou Mame Diop je crois que bu ñu bëggee nit ñi jox cër information yi ñuy joxe en tout cas crédibilité ba pare di gëm wala boog di jox crédibilité analyse yi ñuy def il faut que ñun suñu bopp ñuy def effort quand on se trompe qu'on se trompe de bonne foi. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager sama gars yi tey Moustapha Diop bu Walfadjri lañ leen indiloon tey déglu ngeen li nga xam ne wax na ko ci Diomaye déglu ngeen li nga xam ne wax na ko ci président Bassirou Diomaye Faye man nag bizarrement. li gars yi di wax ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yëpp man gëwuma ci dara man dama jàpp ne politique la rek sama gars yi imagine leen rek ñi ne ci opposition bi ñu bëri ñoo ngi riir jubali Mimi Touré quoi man damay xalaat ne lii politique la damay xalaat ne buñ demee ba élection di waaj a jub si dañuy changer Mimi Touré teg fa keneen su boobaa ñi nga xam ne ñoo adhéré woon ci coalition Diomaye président bi ñoom nan la ñuy def quoi ñoom ñoo war a opposé wu bàyyi ko fi dem dugg ci Diomaye président sama gars yi xalaat leen rek bu élection di waaj a ñëw ñu changé Mimi Touré teg fa Ousmane Sonko wala ñu teg fa keneen koo xam ne Pastef la bokk gars yi nan la ñuy def dañuy génnaat coalition bi wala nan la ñuy def buñ génnaatee coalition bi mooy ñoom dee nañ politiquement buñ génnul dañuy campagne pour Pastef man loolu moo nekk di tourner sama bopp bi quoi sama gars yi xaw ma nag ndax loolu yéen a koy xalaat wala am na ay activistes yoo xam ne ñoo ngi jéem a dugg ci coalition bi mais dañ leen a rejeté am na ñoo xam ne dugg nañ mais am na ñoo xam ne dañ leen a daaxu quoi am na ay opposants yoo xam ne tamit dugg nañ si biir yéen xanaa la Ousmane Sonko doon wax nag dafa bëgg a doon dëkk Ousmane Sonko nee na dëkk bi amul opposition quoi am opposition amul. nee na li mën a opposé wu Pastef ci biir Pastef la mën a jógee te loolu la ñuy nekk di gis nii man nag li gars yi di wax xuloo am na xeex am na man loolu yëpp gaw ma si dara dama jàpp ne politique kese la quoi bu fekkee dëgg moom bu fekkee dëgg man dama jàpp ne politique kese la quoi man gaw ma li gars yi wax gaw ma ko quoi moom mais bu fekkee dëgg la
Bassirou Diomaye Faye comme ni ko Moustapha Diop waxee Bassirou Diomaye Faye dafa war askan wi wër ñi nga xam ne ñoo doon xeex wër ñi nga xam ne ñoo doon dee bu pare wër waa Pastef wër sëriñ yeeg nit ñu baax ñëpp Bassirou Diomaye Faye da leen a war wala boog Bassirou Diomaye Faye dañ ko liggéey ba li nga xam ne loolu lay def nii tayu ko quoi lii moo mënul nekk Bassirou Diomaye Faye mënul war Ousmane Sonko loolu mënul nekk c'est impossible man loolu laa gëm quoi politique la rek wala ñu liggéey ko mais tey ko di war Ousmane Sonko di def yi nii non mënul nekk barke alxuraan man gaw ma ko dafa doy waar nag bu fekkee dëgg dafa métti quoi mais man moom dama jàpp ne bu fekk man tamit benn côté man dama jàpp ne bu fekkoon ne du dëgg tamit Ousmane Sonko du bàyyi ay nitam di reyante nii quoi seen biir ay nitam di am lu leen metti seen biir xol man dama jàpp ne bu fekkoon du dëgg Ousmane Sonko du nangu loolu ba ñuy génne na wax ak askan wi bu yàgg mais Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne génie politique la ñëpp xam nañ loolu noonu acte bu mu def rek am na loo xam ne loolu lay posé noonu la fa demee séance bi mu def nii nag jaaxal nañu bëri kulu naay buñ sañoon ba nii Ousmane Sonko génn na xataraayu fii yëpp Bassirou Diomaye Faye moom silence bi mu def nii taam nañ ko si moom xam nañ ne ay waxam bëriwul te président sax nii la war a def quoi dafa war a toog noppi waaw mooy loolu mais Ousmane Sonko moom xamee nañ ko wax quoi bu problème amee day génn wax man nag li tax waxagul ba léegi moom moo ëpp sama bopp bi li tax Ousmane Sonko génnagul wax moom moo ëpp sama bopp bi quoi comprendre ma quoi mën na nekk tamit ni mu doon Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne jàppoon na ko comme xaritam jàpp ko comme rakam après mu wëlbati ko bëgg ko def nii politiquement mu metti ko xamul lu muy def bu génnee wax affaire bi mën na seen diggante mën na gën a yàqu moo tax mu def silence man loolu tamit mën na nekk tamit politique la moo tax bëgg see wax ñaar yëpp daal maa ngi siy xalaat mais bu fa muy mujjee man mënumaa gëm ne Bassirou Diomaye Faye dafa jóg pour wër Ousmane Sonko ndax bu waree Ousmane Sonko moom 54% yi nga xam ne ñoo voté loon Bassirou Diomaye Faye yépp Ousmane Sonko moo tax ñu voté Bassirou Diomaye Faye bu boobaa dëkk lëmu la Bassirou Diomaye Faye di waru quoi est-ce que xaw ma nag comprendre ngeen fi may waxee Bassirou Diomaye Faye moom fekkee li dëgg la war na askanum dëmm la war noonu la fa demee yàlla na bu mu doon dëgg rek yàlla na bu mu doon gars yi dañuy wax nii rek man li ma ci jaaxal mooy gars yi ku génn ne am naa information bii nii ku génn ne information bi am naa ko quoi Bassirou Diomaye Faye waxul Ousmane Sonko waxul Mimi Touré waxul Aïda Mbodj waxul léegi gars yi fan la ñuy jëlee information moo ma jaaxal quoi non journaliste yi jaaxal nañ ma barki alxuraan vrai journaliste yi nag laay wax ay genre Moustapha Diop yi ay journaliste yi bëri nañ fi mais am na ñoo xam ne moom wax dëgg fa duñu ay journaliste waa Sen TV foofu gisuma fa journaliste boo xam ne honnête na quoi foofu moom amul journaliste léegi ay lëmbalkat a fi nekk chaque jour ñu toog di lëmbalal Bougane Gueye Dany loolu laa fa gis quoi fee ñoom TFM ñoom télé xas Ousmane Sonko télé critique Ousmane Sonko télé waxal Ousmane Sonko lu bon ñoom noonu lañu waroon tuddee TFM quoi soppi tur bi tuddee ko télé xas Ousmane Sonko loolu la ñu waroon def quoi Aïssatou Diop Fall moom waxaale wu ma ko moom kooku moom dof la wérul quoi kooku moom xam naa yoon sax du ko toppee dara lu ko neex mu wax lu ko neex mu def keroog dégg naa sax mu naan instant bu mu neex saaga Ousmane Sonko ndax gaynde bu màggat la amatul ay bëj loolu la wax kooku moom dama jàpp ne justice daf ko jàppee benn dof rek boo xam ne yorul du ko toppee dara yaa ma gën a xam gars yi dëkk bi turu journaliste am na fi quoi mais vrai journaliste moo fi amul barke alxuraan amu fi loolu moom bu yebee mu leer la Madiambal Diagne bi gars yi def journaliste bu mag ku ko daa fen Sénégal amul ñëpp xam nañ ne day fen loolu moom nekkul loo xam dañ koy werante Cheikh Yérim Seck barki démb rek dégg ngeen li mu wax moom ku ko daa fen ci journaliste te moo ko Madiambal Diagne ay fenkat lañ ay journaliste yu ndaw ndawaan yi moom mooy loolu ñoo ngi ci tànk Cheikh Yérim Seck ak tànk Madiambal Diagne buy waxee mu naan Madiambal Diagne lii la wax wala Cheikh Yérim Seck lii la wax te ñëpp xam nañ ñoom ay fenkat lañ kii moom Maïmouna Ndour Faye moom kooku moom vrai naafeq la quoi naafeq mooy koo xam ne dafa boole lu bëri quoi day fen day jaxase day manipuler loolu yëpp boo ko boolee muy naafeq kooku moom kenn waxul ay waxam bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf